يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين تنازل قلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات jullit yi bokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu nuyoo bu sell di leen balu àq di leen bal àq di ñaan yàlla ci weeru màgg wu tedd wi ni ñu ci duggee ci bismillaahi rahmaani rahiim ñu génn ci alhamdulillahi rabbil alamin te lépp luñ ci jaamu yàlla rek sunu borom nangul nu ko mu mel ni kon sunu gan gu tedd gi ñu doon séentu ay weer di ko waajal muy sëriñ Maam Moor Mbàkke Murtada agsi na ci kër gi ci bëccëg ma nga ca hôtel ba waaye fas nañ yéene ci kanam mu ñëw fii ci kër gi bokk ak nun waxtaan wi nit ñi siyaare ko kon bokki taalibe yi ñu ngi soññ ñépp ci ñu ànd ak dal ak déglu ñu ànd ak dal ak déglu boroom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi toog ci taabal ji ba li ñuy wax ñu mën koo taataan ba kenn ku ne booy dem am loo yóbbaale bis bii nag day bis boo xam ni bi ñu ubbee kër gi 2004 ak léegi la 11 dañ koo tudde Seex Ahmadou Murtada Mbakke di ko ci fàttaliku di ci waxtaane ak dundam at mu ne kon bu yàlla dogalee ñu di ko waajal ba bis bi agsi ay boroomi xam-xam toog ca yàlla dogal ñu yàgg dund ak moom xam ko kenn ku ne war nga leen a mën a déglu ba booy dem am loo yóbbaale doy na rek ñu ni dañuy waxtaan ci dundu sëriñ Murtada Mbakke Murtada Amar toog su waxul benn baat rek seede la ci dundu sëriñ Murtada kon nañ ànd ak déglu sëriñ bi bi muy ñëw ànd naag ay bokkam ak i taalibeem suñ ci tuddee rek Cheikh Abdoul Ahad Mbakke di doomi Cheikh Mouhamadul Murtada kenn ku ne xam taxawaayam ak pas-pasam ci liggéey bi fi waajuram bàyyi mu topp ci ginnaaw magam di ab sëriñam di wéy ci ay ndigalam guddi ak bëccëg mu ànd itam ak rakkam ju ñuy wax sëriñ Abdul Muhayminu Mbakke ren la fi mas a ñëw waaye mu bokk ci ñi nga xam ni sëriñ bi jaaral na ko fi mu war a jaar ba mu am xam-xam bu rafet sëriñ bi dénk ko école ba ca Kébémer mu yore ko di ko taxawu sëriñ bi ànd ak moom
ànd ak itam sëriñ Idrissa Mbacke moom itam di rakkam suñ borom dogal moom itam li mu war a xam lépp xam na ko sëriñ bi ànd ak moom ànd ak rakkam sëriñ maam Samba Mbacke kon ñi ngi leen di nuyoole ak ñi nga xam ne ñoom la àndal sëriñ Mbaye Guèye Sill journaliste bu Xaadimu Rasuul mi ngi nii ci taabal ji toog sëriñ Alioune Bousso di sëtub sëñ Mbacke Bousso ngeen yàgg koo gis ci jataayub Cheikh Ahmadou Mourtala Mbacke bi mu fi nekkatut it mu àndaat ak sëriñ Mamor Mbacke ci ni mu ànde woon ak sëriñ Mourtala Mbacke mi ngi nii toog sëriñ Amsatu Saaw mii nag kenn la ci biir kër sëriñ Mamor Mbacke di kenn ci biir njabootu sëriñ Touba waaye nag muy sëtub Maam Maharam Mbacke bokk ci njaboot gi mi ngi nii ànd tey ci yoon wi ak sëriñ Mouhamadou Ndom kon mu mel ni itam am nañ sunu mbokk mu ñu àndal mu am lu dolleeku ci moom muy ak ndomba muy sëriñ Nango Seck di taalibeb sëriñ Touba mën naa koo seereel ndax ndomba gii ko dab muy ab député dafa wax ni ba sëriñ bi di dem soxlawu sax ku ko wooye ndax fam daa taxaw fa la fas yéene taxaw ci du ci jóg ba mukk mi ngi ni toog sama wet kon maa ngi koy nuyoole ak yéen moom ngeen ñaanal ko yal na yàlla yokk ak manam yokk ba li mu doon laneen lu ko gën a kawe ci barke sëriñ Touba ndax fu mu ne sëriñ bi la fay nekkal sëriñ Baara Silla sëriñ Thierno Sall ñoom ñëpp ñi ngi ànd ci yoon wi liggéeyal sëriñ bi rek ñor leen kon duñu guddal waaye dañ leen di bàyyi ak sëriñ Mouhamadou Ndong mu ubbil sëriñ Mourtala Amar mu door a waxtaan kon danaa jox kàddu gi sëriñ Mbaye Guèye Sill mu am lu mu jottali balaa sëriñ Mouhamadou Ndong a jël kàddu gi xam naa lim moom dafa metti ndax soo limee rek da nga juum waaye daal suñ leen dégloo rek kàddu gi ma jël nag li tax ma jël ko mooy li ñuy wax Sambor di historien sunu borom dafa dogal kàggu yi nga xamante ni nasaraan bi waxoon ni dañuy fay taalub sëriñ bi ñoo ko daan bind di ko denc sunu borom daf ñoo baaxee ba nu jot ca li ma jublu ci jël kàddu gi rek mooy wax waa Rimini seen ñaari bis yi ñu am muy bisub Cheikh Mahamadul Mourtada bi di le 11 ak bis bi nga xamante ni ci la digle woon ñu ubbi kër gi di le 12 dafa am lu muy jëmmal ndax ren dañoo def ay gëstu ci bisi Serigne Touba yi ndax dañuy wax ni Serigne Touba mbiram amul hasard Serigne Mamor ma nga door ñaari fan ci weeru juin ca Marseille ubbi fa kërug l'islam di kërug Serigne Touba kër googee mu ubbi ca Marseille nag gouverneur bi nga xamante ni moo jëloon Serigne Touba boole ko ak gaynde tëj ca jardin d'essai bu Saint-Louis doomi Marseille la moom gouverneur boobu moo jëloon décision ci le 5 septembre 1895 wax ni Serigne Touba daf koy yóbbu Gabon ba ñu fàtte li mu doon woote kon suñu demee ba teg ca téeméeri at ak ñaar fukki at ak ñett fa baayam amoon kër mu juddoo fa ci Marseille ka mu ni woon daf koy sànki am fa kër loolu tontul sunu borom la lu mu defal Serigne Touba démb moo doon bisu Parma di le 10 juin suñu delloo gannaaw le 10 juin 1903 ci la l'administrateur de Tivaouane muy commandant Tivaouane bi ñu doon wax Alice wutoon téeméeri
espace ak juróom fukki tirailleurs sénégalais kenn ku ci nekk mu jox la téeméeri cartouche muy ñaar fukki junniy cartouche mu jox leen ndigal ni leen fekki leen Serigne Touba Daarul Manaan su ngeen demee tànn naa ñoo xamante ni dama leen a jox ay bayonet mooy ay rabbu wala ay paaka yu ñu nàndal su ngeen di fetal nañu jaar ca suuf jël bakkanam bis ni démb la ñu déparé woon Tiwaawoon démb tey jii di la 11 di bisub Cheikh Mahamadul Mourtada ci lañu egsi tool gi nga xamante ni moom la maam Cheikh Anta tudde Touba tool bi sëriñ bi yëgee ni ña nga fa campé mu ni borom Daaru Muxti dama bëgg nga wut ndaw lu xelu te amu fit mu dem rajo leen ba xam nu ñu dikkee borom Daaru Muxti ni ko loolu day Mor Jëbu Mbàkke ci gën ñu yebal sëriñ Mor Jëbu Mbàkke keroog bi mu fekkee maam Cheikh Anta càq mi daf ko ni dëppal ndax ndaw nga te Mbàkke nga sant mu ni ko bu ma doon dem ñu faat may danaa egg ndax ndigalul sëñ bi lay doxee kon le 11 booba wuute na ak 11 bi nga xamante ni bii tey ñi ngi ci fàttaliku def ko bisu caatu Serigne Touba parce que Serigne bi dañ ko war di xoole wet bu nekk sëñ bi amul hasard ñaari bis yi nii day ñaari bis yoo xamante ni seen bisu suba bii ca la yëf ya ñàngoon ndax booba tubaab yi ñi ngi ñëw bañ yëg ko sëñ Moussa Ka boo demee ci gisaaw sakkooru jéeri ji ma ngi wax naan nu mu koy waxee ci bokke Mbàkke ak mbusoo bi daje fa Bàmba di jooy ba woowee ñan naan ko wuy jil yërëmal njaboot gi mbaalu ko may musiba am ci Mbàkke seen bisu suba bii la kon njàqare la amoon boobee ak tiitaange tubaab yi jël ay pexeem wax ni dañuy jël sëriñ bi sànq ko wala ñu faat ko ngir taalam bi fay loolee seen bis yi mooy wane ni tubaab yi la ñu bëggoon amuñu ko sëriñ Tuubaa moom la mu bëggoon am na ko kon na ngeen xam ni seen bis bii suñu delloo téeméeri at ak fukki at ak juróom ci gannaaw njàqare la woon ndax tubaab bi booba mën na boppam te boo gisee waajtaay wi ñu waajoon te booba ku ñu woo nga ñëw ñu dagg sa bopp kenn du la ni lu tax nga def ko ñu waajal mel ni kuy songi am réew te booba Daarul Manaan rek a taxoon ndax yebal nañ fa mbaaxaan mu woo si sëriñ bi gàntal ñu yebal fa ma Abdoulou mu woo si sëriñ bi gàntal ñu yebal fa administrateur de Thiès mu ñëw sëriñ bi ni ko boo demee neel Merlin xaw ma lu dul benn buur mu yàlla boo demee nekk du ma wuy si kon seen ñaari bis yi ci la tubaab yi takkatoo woon wax ni dañuy ñëw Daarul Manaan ngir jël bakkanu sëriñ bi ngir yoonam yi fay kon seen ñaari bis yi mooy wane ni tubaab yi la ñu bëggoon amuñu ko waaye sëriñ Tuubaa la mu bëggoon moom am na ko maa ngi jéggalu bu baax a baax jërë ngeen jëf kon ma bàyyi leen ak oustaz Ndong wa ala alihi wa sahabatihi ajmain rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta alimul hakim wajal kalami mursidan wa rasidan wa fikrati nawir wa qalbi arshida mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen balwaaq di leen balaaq di ñaan yàlla mi yor lépp te lépp di dox ci coobareem te tëlewul dara mu boole nu jéggal te bokk nu dimbali di jiital ci nuyoo bi kilifa gi nu àndal muy sëriñ Maam Mor Mbàkke mu Seex Mahamadul Murtada comme ni ko sunu kilifa waxee sëriñ Seexuna Mbàkke xam naa ni mu leen présenté doy na sëkk ci présentation waaye di beral nuyoo rek jëmmam ji di sëriñ Seexuna Mbàkke féete ak yéen yorit liggéey bu am solo ci liggéeyab lislaam bii nga xam ne Seex Murtala Mbàkke sosan na ko mu gënal ko léppam ci lu koy doxal te nun mat nañ ci seere wala fii danoo wax ne nit ki soo ne dama koo jege ba mënuma koo seere naa féq nga ki nga jege xam ko nga mën a seere waaye moom xam nañ ne liggéey bi am na fu mu ko toll am na jéego yum ciy dox te kenn rek a tax mu di ko def mu jëmmi Seex Murtala ja ñuy ànd ak moom saa su nekk déglu ay xalaatam déglu ay orientation ci liggéey bi loolu itam il faut ñu seereel leen ko yal na yàlla guddal fanam bàyyi ko fi lool ba lim bëgg ci liggéey bi bëggal leen ko sunu borom def ko
di nuyu sunu kilifa gi ñu fi fekk muy Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdoulahi borom dër bi di ku baax di setu Serigne Touba bu am ay qualité yu bari nag jaxasoog ñëpp wàcce boppam nag ba mën a ànd ak ñëpp kon Serigne bi ñoo ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay di ñaan yàlla yàggal la fi di nuy jawrin yépp nag di jël nuyoo bi di ko dégg ci soxol sunu xarit sunu waajur sunu sëriñ sëñ daam loo mii sëñ daam lay mu partagé nu ko ci mbokk yi yépp suñ tuddee sëñ daam rek daanaka ki mujj ñëw ci daayira bi sax bokk na ci biir noo ngi leen di siyaar di leen balwaq nag di leen balaaq di am mbégte lool ci yàlla nim nu dimbalee ñu teewaat ci bis bii nin ci teew woon daaw fekkaat leen fi nii ñu leen fi fekke woon daaw ren nag yàlla defal nu ci tawféex gi nu ci sunu borom defal li sëñ Mbaye Guèye Sil wax léegi Serigne Touba fépp lañ ko mën a jàngate ndax daraam du asaar ñu ñëw ren mu dajeeg sahru ramadan ku nekk gis na addisi ci rot yépp ak ni ko alxuraan waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne fukki fan yu jëkk yi rahma la yërmande la fukki fan yi ci topp maxfiratun njéggal la fukk yu mujj yi di itqun mina naar ñu goreel la ci sawara ku ne xam na ne fukki fan yu mujj yi ni ko Cheikh Mourtala Mbacke daan dundale Cheikh Mourtala Mbacke fukki fan yu mujj da ko daan fatu ci jàkka ji ba ne tey la korite mu génn di ko jaamu yàlla def ihtikaaf di ko defal jullit yépp tey mu tombe waat ak fukki fan yu mujj yooyu nag ñu ne moom la ñuy defal ak cant di ko fàttaliku kon tàbbi nañu ci bëgg-bëggam ni mu bëgge woon ku taxaw ci lu baax rawatina nag ci weeru koor rawatina ci fukki fan yu mujj yi mbokk yi fii ñu toog tey toog fekk comme ni ko sëñ Seexuna waxe toog ak sunu kilifa gu baax gi sëñ Mourtala Amar yéen ñépp ngeen xam ko wallaay ni ko sëñ Seexuna waxe sax xamee ko ni dafa am loo xam ne ni des koy jàng waaye dafa am loo xam ne des koy dund nit ki nag li mu jàng su ko booleeg li mu dund mënta yem ak ki jàng kese moom dafa dund Seex Mourtala su ñu wan toog rek ñu ne nun mbooloo mi kat sëñ Mourtala la ñuy waxtaan ñu geesu yem ci moom war na mën a jël qualité yu bari sëñ Mourtala ndax dan ne ki la yar def ci yow li mu bëgg a def ci yow foo toog fu ne mënoo wane leen lu loolu te ñiy toog ci taabal ji ñëpp comme ni ko sëñ bi waxee sëñ Amsatou Saaw sëñ Mourtala Amar wax dëgg yàlla ku miin Seex Mourtala miin ay yëngutoom ràññee nga leen ci kenn ku ci toog rek mën ngaa symboliser kër sëñ Mourtala ba tax na bi nu jógee ba léegi li nu sunu warteef sëñ bi sant nu ko mooy tasaare njàngaleem Serigne Touba mi fu nu yegg waxtaan ak mbokki taalibe ya fa nekk waxtaan wi itam teg ko rek ci alxuraan ak sunna ak ni ko Serigne Touba jàngale woon waaye itam nag jàngataale ci ndono lii ñu Cheikh Mourtala Mbacke bàyyeel moo tax damay ubbi jox Serigne Mourtala Amar mu waxtaanal nu ci jëmmi sëñ bi ak lii nu sëñ bi bàyyil ak ni nu koy téye mbokk yi Serigne Touba ci boppam ba mu jógee di ut yàlla newu kon kenn kaay ñu uti yàlla déedéet newu kon kenn kaay ñu uti yàlla dafa jóg rek jox boppam yàlla feeñ fu baax nag ba mu feeñee fu baax itam jóg di uti yàlla
dafa dem ba am yàlla nit ñépp nag di xañtu yàlla daw uti ko. damaa wax ci Brescia ci 8 bi ma ne bi ñuy waxtaan ci ndaw ni mu war a taxawee ci liggéeyub Serigne Touba bi ak ni mu ko war a tasaaree ñu jël référence ci Serigne Abdou Samad moom Seexul Xaddim nga xam ne ren moom lañ tudde woon la 7 juin nga xam ne moom dundam gépp 31 ans la te teew li mu war a defal Serigne Touba lépp def na ko ñu jël ko référence ci wane taxawaayu ndaw ci lislaam bi ñuy wax may leen bàyyi leen saa yi ñuy wax ñu ne mag ñi ànd ak Serigne Touba mel na mag mësta ànd ak Serigne Touba ay gone rek da woon dara Serigne Touba ay gone yu bëggan lu baax ndax Serigne Touba bi mu jógee li mu am lépp fi mu ko doon liggéey wax ji de suñ ko mën a wàññi tuuti. bismillah mbokk yi yéen ñi taxaw ci werandaaw yi wax na ni coow li dafa bari lool ba ñoom ñii. Serigne Touba mel na mag ànd ko nag moom ki ci ëppan ay at ñeent fukki at la man te nun ñi ñëpp koo ci xool tey romb na foofu Serigne bi muy am li mu am waajuram di génn àdduna ci fanweeri at ak juróom-ñaar juróom-ñett la ko am la ko sunu borom jox mission bi mu ko jox ci Mbàkke Kajoor mais bi muy ut yàlla itam nag yàlla gore na gore goo xam ne nii dafa bind nit gënal ko ci ñépp wàcce ko joxañ ñu ko ne moom laa leen teg comme modèle kuy ut yàlla kuy ut lu baax moom laa yónni ci yow muy Seydil Wujjoot Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba bi mu jógee sunu borom nekkoon nag da ngay jaar ci moom ndax rus naa kenn jóg jëw ci man te jaarut ci moom moo waral daraniyam yooyu mu doon wax dalaniyallahu ala muhammadin borom xam-xam yi nee nañ foofu la mooy wu yeman ci période bi mu toogee nag yàlla joxoñ ko rasulullaay mu di ko liggéeyal fukki at ak juróom mu door a weggale way wi wa xaadani muhammadin li samadi yonent bi jël ma yóbbu ma ci yàlla yàlla ne nag mayatuma kenn mu liggéey ci yàlla diggante boobu mu liggéey ci liggéey bu am solo moom xaadimu rasul ba yàlla takkal ko garaatub xaadimu rasul yàlla nag ñi doon ut yàlla ñépp yàlla ne leen kenn mayatuma kenn ñëw ci man te jaaroo ci xaadimu rasul mag ñi xañtu yàlla ñépp doo wuti ko doy na référence rek Cheikh Ibra Fall ni mu ko doon wëree yàlla defal nu tawxiid ci weeru koor wi la gisee ak Serigne Touba mag ñooñu da woon uti ko it ku ci ñëw mu maral la ak yàlla wan la yàlla boole la ak ay nit yebal la ci sab gox ne la li ma def ci yow def ko ci ñoom nga nekk jawrin sëriñ bi jàngal leen teg leen ciw yoon samp ay daaray xam-xam daaray alxuraan kenn ku nekk mu orienté la fa nga jëm soo déggee sax ni ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax kere bi mu koy jox message bi naa mu wax ci Mbàkke Kajoor mu génn taal ay loxoom ne saafahani rasulullahi bi qawlihi rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kullu waahidin minhum mimma yaliq bi jot naa tey ndigal jàngale alquran wàcc na ma jàngale xam-xam wàcc damaa ne ci beneen mission waaye formé naa ñu ma ko defal nee na leen yar ci itte woo yàlla am yàlla himma baatub himma mooy baatub taalibe ak taalibe mooy himma ni ko borom xam-xam yi firee te moo am solo mu ne nag kon ni ma koy defee mooy kenn ku ci nekk fan la ko war a defee naa la fa yebal nga ni defal la ko fa loolu nag mu rey ci boppam jàng ba sori ñaan yàlla nag ci ay barab yu bare bari moom Serigne Touba habli uluman tanfahu nafsi wal wara mu ne yàlla maa ngi lay ñaan bi mu jàngee ba xam da ko nag maa ngi lay ñaan xam-xam boo xam ne dama ciy jariñ sama bopp fi ma war a jaar ma jaar fa waaye nag dama ciy jariñ mbooleem ku yàlla bind mu daal di ñaan yàlla lii bi mu koy defee mu wax ci ay mbindam mu ne soo demee ci la xat jaakum bil Mustafa li bana xuddusu madrasatan biha yasulul asa wal jahl wal kabad mu ne yàlla may ma nag barab bi ma koy defee yàlla dimbali na ma may ma ci darajaay Mustafa ay barab léegi laay waxtaan ak sama kilifa rek mu ne barab yooyu système la rek système boo dina ci dikk sax ci leeral moom mu ne yàlla may na ma ay barab yoo xam ne lii ma yàlla may ci laa koy defee ma ne soo jàngatee Serigne Touba ak nim ñaane yàlla nga dem ci ay biir mbindam mu wax ne kere ba mu xëyee Mbàkke Bari liggéey li yàlla bi mu ñëwee ba daaru alimul xabiir jël xalimaam
soo demee ci wasilatu rubo mu bind lakka mataabi bi sukrin warida yaa waasi an wasaxtali bi murtada yàlla maa ngi lay ñaan ñu ngi may yóbbu di ma bañal li may bañal fii ci Sénégal sama noon yi di ma yóbbu nag yàlla dimbali ma ba may ma jëmm joo xam ne su ñëwee li ma bëggan dina ma ko yaatalal te kooka mooy kan ñu ne Murtala lay tudd mu bindaat mbind moo xam bi mu ko bindee dafa jaaxal mag ñi ndax boobu gisuñu sëñ Tuubaa di ginnaaw bi mu demee exil bi muy jógaat dugg ay avion wala ay kii dem di tukkiwaat moom ne kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haasihi urub sa yuxaatibu nasara fi uqri daarihim wa sawfa yakunu min baynihim man sa yahdihumullah mu ne yàlla bind na ki yàlla seer na ne ki bind araf yi muy man xaadimu rasul dinaa jóg ak sama tànk dem ci réewi nasaraan yi waxuma dem ci réewi rek fi uquri daarihim seen saal ya ak seen néeg ya dinaa waxanteeg ñoom ak seen doom yooyee ma doon génne seen ñooñu ma doon génne seen doom yi dinaa wax ak ñoom te yàlla mën na leen dimbali sax ba dugg ci li may woote te waaye yàlla mën na leen dimbali ba jiite sax sama liggéey bi am ngeen ci firnde xool leen daayira ansaar ay tubaab yi kese lañu tey jii gëstu nañ Serigne Touba bay tarjama ay téere yooyu Serigne Touba kon la Serigne Touba ñaanan Cheikh Mourtala mooy jëmmi ñaan nga dafa jóg sol aw dàllam la Serigne Touba bëgg mu defal ko Sénégal sampal ko ay daan ndax nee na kuy defar nit sëñ Mourtala dina ci ñëw kuy defar nit da nga koy defar ci xam-xam ndax kat soo demee ci xasidaat jaalibatul buróor Sëriñ Tuubaa dafa mel dafa dajal ñi joxoñ le ne leen haaka wasiyati yaa muridu ñu ne ko lan la mu ne taxwi biha jumlata ma turidu lii ma leen di wax jël leen ko di ngeen ci tonu ci mbooleem lu ngeen bëgg ñu ne ko lan la mu ne fa xaddimul ilmi ala kulli amal isa aradta an tafuusa bil amal looy def ci àdduna jiital ci ak xam soo ci bëggee jariñu mbokk yi xam-xam moo tabax yoonu murit ak jaamu yàlla ak jikko ju rafet loolu nag Cheikh Mourtala Mbacke da cee bay aw sasam ca Sénégal bay ci aw sasam ci Afrique bay ci aw sasam ci Europe bay ci aw sasam ci Asie ba egsi fii tey mu teg ca leneen Sëriñ Tuubaa jël xalimaam ca Touba ne yàlla wa jàmmilan na daariya inda Touba wa ayu daariya ayaasa Touba yàlla sama kër gi nekk Touba nag ma ko méebaleel ak feneen fu ma am kër ci continent sunu borom yi waaye waxul méebal di ko taaral méebal ko ci xam-xam ak defar doomu aadama la waxal Cheikh Mourtala jëmmal loolu fu mu dem fu ne na jënd leen kërug lislaam waaye kat su ngeen ko jëndee kërug lislaam it bu leen ne kër sëñ Touba sëñ Maam Mor da koy répété lu bare bari nee leen kërug lislaam rek ba nga xam ne ku wuyoo lislaam soo ñëwee ci kër gi nga ndax moo waxal boppam ci xalimaam ne wala tuaado man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah képp kuy wuyoo ku ngeen dégg ci làmmeñam muy wax laa ilaha illallah rek seen mbokka kon firnde na wax yàlla innamal muminuuna iqwa faslihu bayna aqwaykum mooy kër yi tey yéen ngeen am ci sens boo xam ne nii kere ba sëñ seexu naa ñëwee ni mi ni indi photo yi maa ngi toog mu yebal ki war a yoon relève am ka duggan ca way sëñ Tuubaa ba mu ndax na ba way sëñ Tuubaa ba mu bind ne suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu ñaan googee tab bi mu jëmmi sëñ Maam Mor Mbàkke mu ne yàlla ñaan naa la sët yoo xam ne nii relève bii ma fi bàyyi lii ma fi bàyyi su ma fi jógee itam muy continuer ba faaw sëñ Maam Mor dugg coocu kera sëñ Mourtala boole sëñ Maam Mor nekk dañoo ubbi kër gi muy seen kër gi mbokk yi kër gi sëriñ Mourtala da daan wax ne fu ma samp kër fu sant kërul lislaam li ma ca bëgg mooy xele yi fiy juddoo xele yi nga xam ne booba andi seeni soxna sax am na ñu bare bare xalaatuñu ko waaye gis-gisam bu sori ak lim xam diggante ak boromam mu ne xele yi fiy juddoo suñu fi juddoo nañ leen fi yar nañ leen fi jàngal nañ leen fi formé nañ leen fexe ba li ñu jëlee Sénégal bu mu yàqu seen culture seen cosaan seen diine nañ leen ko téye fi defar leen ko ndaw ñi nga xam dañoo jóge Sénégal ci teel te seen ak defar metu nañ leen kon ne defar leen fii kon kër gi du kër ak tëdd nelaw kër gi école la daara la
daara joo xam ne ku fi génne war ngaa mën ne ci kër sëñ Touba gi laa génne loolu la sëñ Mourtala bëggan loolu itam moo nekk jéegooy sëriñ Mamor ba moom li sëñ Mourtala def ci xam-xam lu bari la sëñ Mourtala amat na ci dik waaye nag ba mu jëlee relève bi itam lam ci def moom la àdduna bépp di soow kon mbokk yi dama doon ubbil sama kilifa Cheikh Mourtala dinaa ko jox kàddu gi mu waxtaan ak yéen ba ci kanam borom xam-xam yaa ngi fi ku ci mën a def mu daa xalaat nga def ko dëgg gërëm daal bis bi moom balaa sëñ ba ñëw bala noo dogu dina fees dell ak xam-xam ku fi ñëw di nga jariñ wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu